أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit mbokki taalibe yi ñu leen di siyaare di leen gis rajo yi ci cadeau Sëriñ Mountakha Bassirou ñu dellu si seen YouTube bi ñu tudd Atu Xam-Xam ci téere bi tudd Al-Jawharun Nafis mu ngi ni ñu ngi woon ci fukkeelu jotaay bi ak juróom doon jàngale lii jëm ci wàllum koo xam ne daa feebar bëgg a julli moo xam day taxaw wala mu taxaw jàppandu ci dara wala mu toog wéeru ci dara mu mel ni ñeenti mbir yooyu dañoo waxoon ne mënta ñàkk nit ki toftale ko kon su ma nee bi gën a kawe bàyyi ko jël bi gën a suufe julli gën a yàqu kon mënta ñàkk benn day taxaw su mënta taxaw nag mu taxaw jàppandu ci dara wala mu wéeru su mënu ñaar yooyu nag day daal di toog toogaay boo xam ne doo jàppandu ci dara waaye doo wéeru ci dara soo ko mënul na nga door a toog jàppandu ci dara wala nga toog wéeru ci dara soo mënu ñeent yooyu nag nga tëdd jaaxaan wala nga tëdd wetu ndijoor wala nga tëdd wetu càmmoñ wala nga defeen yooyu nag moom boo ci man rek baax na jërë toftale ka te ñu dig ci fukkeelu jotaay bi ak juróom-benn di 6e partie bi sëriñ bi ne façon ab xaaj la sukkira tuddeef na fii ci moom xadaahu fawaayitin fay li nga xam ne nit ki daf koo faal ci ay waxtu julli waaye wa maa yata'allaqu bihi ak li nga xam ne moo aju ci fay gi xadaawu ma fay la nga xam ne fii simmati mi ci nërum nit ki mu ne faraay diñ ci ay farata bi fawriñ ci lu gaaw xul waxal wu jubu waram nga yuraha def na ko sàkku waaye wala yu daganu tafritan teqale man tarataba ci toftale ale yi ci moom fii ci loolu nag fajtihaadun góorgóorlu ga ak yitte ja ak farlu ga wajaba loolu waral la kullu man képp koo xam ne fii kulli yawmin ci bis bu ne salla julli nga xam seen juróom mi ne ayaamin ci bis yi fii mu salla ci julli fay na ndaxte moom lay sa déet minal mufarritina di bokk ci way saggani bal li fi ne innahu ndaxte moom yahud def na ko boole minal mujtahidina ci way góorgóorlu yi kon nee na daganut ci nga teqale lees war a toftale kon wares na góorgóorlu waaye dinañu sàkku ci nit ki tamit saa bu amee baru julli gannaaw bu ngant la jeexee nu mu gën a gaawee mu fay ko képp koo xam ne chaque jour nga julli juróomi julli ànd ak njàpp ma teewlu ga dana la boole ci ñi gën a farlu waaye képp koo xam ne tamit amoo benn ngant julli woo juróomi julli di ko fàtte doo ko fay bokk nga ci ñi gën a sàggan waaye bokk nga ci gën ngaa way suufey tux daa dana fay kama faatat comme ni nga ko faate fa waxtu na xadar waxtu teewaay ga fa xadar mooy teewaay ga wa diddu safaanu teewaay ga nag waxtu safar mooy waxtu tukki sawaahum moo xam in kaana daa nekk musaafiran di aji tukki la daa xadaa yi ca fayam ga aw xaadiran wala nga aji teew yëpp xëy dañuy sàkku alhuda ak njub su fekkee da nga koo faat te bi nga koy faat ci teewaay nga nekk maanaam nekkoo ci tukki boo ko dee fay da nga koy fay ci ak mat sëkk fekkee ba nga koy faat tam da nga koo faat ci waxtu tukki tamit boo koy fay da nga koy fay ci comme salaatul musaafir te day mel ni bu dee tisbaar la bu dee waxtu teewaay gi ñeent raaka ngay julli kon boo faatee ñeenti booy fay ñeenti ngay fay waaye bu dee waxtu tukki la nga xam ne ñaar ngay julli nag moom soo koy fay da nga koy fay comme ñaari rakka mu ne ma bay naa adressé ne nga teewal ñi njëkk waaye si te nga mujjee fa waaye yi nga faat rattib toftale ga wujuban lu war la yaa basir yamee ji gis maa nit yi ànd la nga xam ne xata xadara teew na illam te ko nim nekkul waxtu xadaay waxtu fay ga naa seen day fàtte yaa man fatin yow mi aji way xelu nee na boo dee fay nag julli gi teew lu mel ni ku julliwut suba julliwut tisbaar ñëw ba takkusaan daa war a julli takkusaan ba pare door a fay suba ak tisbaar waaye tamit sart nañ ci boo dee fay tamit nga toftale ko comme ni nga ko jullee maanaam julliwoo suba julliwoo tisbaar ñëw ba takkusaan jot da ngay julli takkusaan gi teew ba pare soo dee fay suba ak tisbaar nga njëkk a julli suba doo ci te tisbaar mu ne sàkku na ci ñaar yooyu mooy nga njëkk a julli gi teew ba pare boo koy fay tamit nga toftale ko comme ni ñu koy jullee amma yeesi waxaa su fekkee daa mujj nag fa arbahun salaat ñeenti julli wa duuna laa ma faw xaxaa ci lu ëpp ñeenti julli indi sixaar fay ji ñeewante je wa man képp koo xam ne yàkkul daa nekk arbahun ñeent xale yi ci moom arbahun ñeent
xul waxal aw aqal wala lu gën a néew ñeenti julli fal yax sudu mu jublu xadaa fay ko wala xaraja doonte génn waxtu li leti waxtu wa nga xam ne xataara teew na kama duri comme nañ ko xamee fii na sin ca yaxal ga sabbar saxal na ko si fiq yi ki aji dégg fiq képp ko xam ne daa amee ñetti julli wala ñeenti julli nga xam ne matul juróomi julli su ko dee fay na njëkkee julli gi teew su paree ñeenti julli yooyu mu toftale leen tàmbalee ko ca ga njëkk ba ca gi mujj waaye su matee juróomi julli nag dañuy bëgg mu julli juróomi julli ba pare door a fay gi teew kon feek matul juróomi julli nit ku du jiital fay gi ci waxtu wu teew yi waaye su matul juróomi julli nag dangaa war a jiital waxtu wi teew door caa teg waxtu ya ngay fay wa jawasu dagal na nan fii kulli waxtin ci bépp waxtu xadaa fay wa manahu tëral na nag nafalan naafila li man lahu xadaaw képp koo xam ne daa amee borub julli mis la tanafuli duha li mel ni julli yor yor wa ramadaan ak weeru koor lakin waaye jawasu dagal na nag safihi julli safa wala wittra baani ak witar safa witar mooy ñetti rakka yu ñuy julli gannaaw timis ak gannaaw gi safihi mooy ñaar rakka yi witar mooy benn rakka bi ñuy jàng lexlaas ak falaxe naasi safa ak witar nag ci la ñuy jàng rakka bu njëkk bi Faatiha ak sabbis ba ñaar rakka bi Faatiha ak qul huwal kaafiruun mislahuma kem ñoom ñaar alxiidaani mooy julli Tabaski ak Korite wal xusuufu ak xusuuf moo xam muuru weer wala muuru jant bi fajrun ak ñaar rakkaay fajar wal istisqaahu ak julli baaw naan asamaan si bañ a taw ñuy julli di ñaan yàlla ngir mu taw wala kusuuf ak muuruk jant bi xusuuf ak kusuuf mooy muuruk weer wi ak muuruk jant bi wa jawsu daganal nan ijtimaaha nga dajale xaadina fay isa tawaxan den ñemoon na saraatum julli bi tax yi niñ cik leeral fa xis xiyaasal daganal na nit ki dajale julli yoo xam ne julli fay la su fekkee julli yo ñoo tolloo cig ràññeele boo man képp koo xam ne yàkkun daan nga xare doon adadama lim boo xam ne xad wajaba war na mi na xadaay ci fay naa seen waa ji fàtte yaa ariba yow mi aji sàkku fay noonu tam yax di day fay yu sel li day julli yax di mu fay adadama lim ba nga xam ne la yëpp xaar di sut sàkka sikki sàkka yaxtari ci gaaral abada ba faw képp koo xam ne li mu amee ci bëri julli daa bëri te xamu ko nee na day julli ba sonn rek la ci des mu tuub jéggulu yàlla na julli daal ba nga xam ne amatu sikki sàkka ci ne amee na des na la ci des na mu tuub ko jéggulu ko suñu borom te su ëllëgee bañ ti koo dal mooy ko amee bori julli yoo xam ne xamul bor yo nam toll na julli ba sonn rek la ci des mu tuub jéggulu yàlla te su ëllëgee mu farlu ci julli te bañ ko sàggane mu mel ni lii rek day wane ne julli lu suñu borom jox yitte la yitte joo xam ne joxu ko amul benn jaamu yàlla bu suñu borom jox yitte comme ni nga ko joxee julli loolu sax moo waral Seexul Xadiim genn jaamu yàlla la def ci kawam ndox te mooy julli ngir daa xam yitte ji ko suñu borom jox ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa wax ne soo la yoon xam ne bu ñuy peese jëf yi su julli baaxee lépp baax su bonee nag dara mënut a baax moom su baaxee mën naa yóbbaale lépp waaye nag kenn mënu ko yóbbaale moom julli kon ñu ngi ci fukkeelu partie bi ak juróom-benn ci atu seen YouTube bi di atu xam-xam tegalu Sëriñ Modou Lo Assirou ñu ñaan vidéo yi ku koy déglu di ko partager ndax dañ cee jubloo jàngale xam-xam ak yàlla li mu wax ci alxuraan ci xam-xam Yonent bi wax ko ci ay xadis yu du jeex Sëriñ Tuubaa bind téere yi ngir bëgg nit ñi xam ñu am ci yéene jooju mu nekk njëriñal adduna ak alaaxira di wax ne Assirou maal abraari hiina Assirou wa sannan hidda anuna kasiru hoyara usara li siatini wal hawa wa inni li rabbi as jalla Assirou ila sil barri wal bahri abidan walastu ila al fujada Assirou halaman bihi xajana minhum munsiran sala taqisu aisu Assirou wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh